asalaamaaleykum la famille siyaarewaat naa leen béggawaat leen bu baax a baax joxaat leen seen wàccuwaay. voilà donc tey dañuy ñëw andil leen beneen vidéo boo xamante ni dañ siy waxtaanee li nga xam ne mooy le bitcoin. alors lan mooy le bitcoin? donc le bitcoin boo leen ko déggee donc c'est une forme de monnaie numérique wala boog digitale, contrairement ak monnaie yi nga xamante ne nii moo fi nekk muy les monnaies fiduciaires wala boog les fiat comme yu si mel ne ay dollars ak euro, le franc CFA ak yi ni mel. donc yooyu nga xamante ne nii dañoo habitué wu di ko jot si banque yeeg ak aussi si gouvernement yi nga xam ne ñoom ñoo yor seen contrôle. ñu ma la ko doon expliquer suñ première vidéo. alors comme ni ma waxoon sànq rek, bitcoin mooy première crypto-monnaie bi nga xamante ne nii moom lañ njëkk a génnee. moom ñu ngi ko dévoilé en 2008, maanaam en 2008 lañ amoon jot ne nañ génnee benn monnaie boo xamante ne nii day répondre si crise bi nga xamante ne nii moo nekkoon jamono jooju, muy la crise des subprimes, mooy bi banques yi daal moom yooyu. donc ñu gis ne système bancaire bi dafa am système centralisé, maanaam banques yi ñoom ñooy diriger, banques yi ñooy doxal, ñun amuñu si benn contrôle. léegi nag bañ gisee boobu système xam ne système bi war ñoo génnee lu bees, donc si lañ génnee li nga xamante ne nii mooy le bitcoin, annoncé ko en 2008, donc génnee ko en 2009. avantage yi nga xamante ne nii crypto monnaie am na ko muy bi njëkk bokk na si liñ naan sa résistance à la censure. résistance à la censure mooy le fait que mënoo jëlandoo benn somme bi daal koy dépenser 2 fois et aussi en même temps. comme xaalis bi bii nii nga xamante ne nii yor nañ ko, moom it aussi comme mënoo jël benn 1000 francs nga jaay ko jënd ko fii jënd ko fële, donc loolu c'est la résistance à la censure. boo ko jaayee fii doo ko mën a yóbbati fële def si leneen. donc la possibilité aussi de réaliser des transactions de n'importe où et de n'importe quel moment. li si ëpp solo mooy loolu, parce que tey jii nii banque yi boo bëggoon a def benn transaction au delà de 17 heures wala boog dans les week-ends, foofu da ngay am problème, parce que pour nga def transaction bi ça sera vraiment très difficile, parce que ñoom liggéeyuñu. donc bu nekkee def nga transaction moo am erreur, problème ngay am, parce que il va falloir nga xaar jusqu'au lundi, donc ba ñu liggéey nga doog a mën a dem def sa réclamation pour ñu mën ko defar. le bitcoin day répondre ci question boobu par rapport ak li nga xamante ne nii mooy monopole boobu nga xam ne banque yi ñoo ko yor. bitcoin amul loolu, parce que à n'importe quel moment et à n'importe quelle heure ak foo mënti nekk ci àdduna bi, li nga xamante ne nii moom ngay soxla pour def sa envoi leen kese la, muy connexion internet, te du am benn kenn koo xamante ni moom ngay xaar. voilà, alors lan mooy njariñu bitcoin? donc njariñu bitcoin bi si njëkk, am na ñoo xamante ni dañ koy utiliser pour beaucoup de raisons. ñenn dañ koy utiliser par sa nature dite sans permission, maanaam foo mënti doon, foo mënti toll ak noo ko bëgg a defee ak foo ko mën a defee, amul kenn koo xamante ni moom mooy nekk ci suuf di la jox ay permission naan la defal lii wala defal la. heure bu la neex ngay def say envoi, maanaam da ngay am liberté totale si wàllu si côté boobu noonu. voilà, donc toute personne bi nga xamante ni am nga une connexion internet, mën ngaa def say envoi ak say réception de bitcoin. donc le plus aussi étant que maanaam li mu nekk ci biir wàllum digital, nekkul xaalis bu ñu téye, nekkul de l'argent physique, c'est de l'argent numérique. donc loolu da koy may possibilité yu bari, tant que yaa ngi am connexion, tant que yaa ngi mën a connecté wu rek di si mën a def say envoi en toute sécurité. qu'est-ce qui fait la valeur du bitcoin? maanaam lan moo tax bitcoin am njariñ ci suñu dund? donc c'est une crypto-monnaie avant tout. le bitcoin mooy première crypto-monnaie bi nga xamante ne ni moom lañ sax génne. donc day jël qualité yi nga xamante ne nii crypto-monnaie da koy joxe, bitcoin am na ko, parce que moom moo génn ci wàllum crypto-monnaie te day am progression yoo xamante ni da koy am au fil du temps. donc am na la décentralisation, maanaam amul kenn koo xamante ne nii mën na la empêcher ngay def say envoi ak say réception comme bon bu sàmm. sa résistance aussi à la censure, loolu aussi lu am solo la, ak sécurité bi nga xamante ni nii am na ko sans frontière. li tax bitcoin am solo, li tax les crypto-monnaies am solo mooy par exemple ñun fii nii Sénégal tey franc CFA lañ yor mooy suñu xaalis. tey jii nii ki nga xamante ni nii mooy nekk Europe, yéen ñaar ngeen di liggéey même heure yi ngeen liggéey, même heure bi ngeen di wàcc, moom moo lay ëppalee xaalis que yow mi nga xamante ni yaa liggéey la même heure, yéen a bokk même li ngeen def, moom moo lay ëppalee xaalis. loolu li ko waral mooy suñu xaalis yi bokkul. Europe euro la yor, ñun ñu yor franc CFA, te benn euro c'est égal à 650 francs. nañ jël exemple 650 francs. tey jii yow ngay liggéey même heure, moom bu liggéeyee 7 heures de temps, yow nga liggéey 7 heures de temps, moom moo lay ëppalee xaalis li muy fayeeku. donc bitcoin dafa dindi loolu, parce que le même bitcoin bi nga xamante ni moom ngay am France, moom ngay am Brésil, moom ngay am Inde, moom ngay am boo mënti nekk si àdduna bi, boo nekkee Afrique, c'est le même bitcoin. amul benn valeur boo xamante ni fii la gën a am doole ak fii la gën a am doole. donc loolu rek dafa nekk loo xamante ni dafa ñëw ñun africains yi pour peut-être génne ñu si ndóol gi ak précarité ak aussi dépendance bu métti bi ñu am suñu diggante ak tubaab yi. donc loolu aussi liberté la boo xamante
ni ñun les africains dañ ko war a saisir. Donc Bitcoin aussi day répondre ci côté boobu noonu ak aussi sa nature bi nga xamante ne nii mooy anonymat bi muy garder. le Bitcoin fii dafa am anonymat total boo xamante ne nii da say nekk booy def say envoi ak say réception amul tur boo xamante ne nii day affiché ak fu mu mënti doon ay adresse d'envoi nga am ak say adresse de réception muy liñ naan le hash dañ koy nommé sax or digital juste parce que montant bi nga xamante ne nii da koo yor mu nekk montant boo xamante ne nii day jeex ak aussi yenn ci investisseurs yi ñenn ñi nga xamante ne nii dañoo bokk ci univers crypto monnaie univers du Bitcoin ñoom niñ jàppee le Bitcoin mooy c'est une réserve de valeur mi maanaam comme or qui a créé le Bitcoin maanaam kan moo créé Bitcoin loolu aussi lu am solo la dañuy recevoir parfois ces genre de questions donc ki nga xamante ne nii wala bokk ñi nga xamante ne nii ñoo créé le Bitcoin dañuy répondre tur boo xamante ni mooy Satoshi Nakamoto moom nag kenn xamul góor la kenn xamul jigéen la parce que Satoshi Nakamoto moom dafa garder anonymat complètement kenn xamul kan mooy Satoshi Nakamoto donc li nga xamante ne nii xam nañ ko ci mooy tur bi day répondre côté japonais mais ak maîtrise bi nga xamante ne nii am na ko ci anglais ba muy publier li nga xamante ne nii mooy le livre blanc donc si la gars yi ne peut-être nature am anglophone la ñenn ñi ne japonais la mais ba léegi kenn xamul kan mooy Satoshi Nakamoto moom moo publier li nga xamante ni mooy le livre blanc du Bitcoin bi nga xamante ni nag fa la ñu bind tous les détails bi nga xamante ni moom moo nekk ci projet Bitcoin moom moo ko publier en 2009 aussi ak logiciel bi nga xamante ni moom lay àndal mais cependant nag dafa disparaître complètement depuis 2010 ba léegi kenn xamul fan la nekk donc moom dafa garder complètement anonymat am donc loolu day firndeel rek ne crypto-monnaie basé wul ci kenn pour mën a avancer. ñaata Bitcoin moo am dans le monde entier donc l'offre maximale bi nga xamante ni nii Bitcoin am na ko mooy 21 millions de Bitcoin te depuis bañ ko créé ba léegi en 2020 donc un peu moins de 90% mu ngi en circulation voilà donc 10% yi moo des pour mu génn 10% yooyu nag pour mu génn dina mat presque 100 ans un siècle lay mat donc pour 10% yooyu génn parce que ak sécurité bi mu àndal ak yooyu yëpp li nga xamante ni nii moo tax loolu di jël temps boobu yëpp processus boobu noonu li koy def mooy li ñu naan le halving les récompenses yi nga xamante ni nii moom la ñuy jox mineurs yi mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor sécurité Bitcoin beeg ñoom ñooy valider transaction yi ak yooyu donc à chaque fois bu halving amee rek seen récompense de Bitcoin dañ koy diviser par 2 donc en mai 2020 c'était 6,75 je crois Bitcoin moom mooy nekk seen récompense donc actuellement beneen halving bi defe naa ça sera en 2024 parce que c'est tous les 4 ans day am halving bu bees boo xam day diviser les récompenses des mineurs par 2 voilà donc xam naa halving naa fi ñëwaat ak beneen vidéo expliquer leen ko ba mu gën a mën a leer li stop mooy comment créer ton de nouveau Bitcoin nan la ñuy créer yeneen Bitcoin donc Bitcoin dafa ànd ak li nga xamante ni mooy offre maximale bi nga xamante ni 21 millions la mais donc tous les Bitcoins ne sont pas encore en circulation maanaam lépp nekkul en circulation des na 10% yoo xamante ne ni moom moo war a génn donc seule manière benn manière donc moo am fu nga xamante ne ni mën ngaa génne ay Bitcoin yokk ci circulation bi donc manière loolu la ñuy naan le minage donc minage bi c'est un mécanisme boo xamante ne ni moom mooy ajouter de nouvelles données à la blockchain donc minage aussi naa si ñëw expliquer leen ko ba mu gën a leer mais jàpp leen ni moom mooy yokk ay nouveaux Bitcoin dans la circulation alors fonctionnement d'une transaction maanaam envoyer wala recevoir Bitcoin nan lay demee donc pour nga envoyer Bitcoin wala nga recevoir ko nekkul le même processus ak li nga xamante ne ni mooy les monnaies fiat mooy le franc CFA wala euro wala yooyu c'est pas le même processus boo duggee ci crypto-monnaie da ngay inscrire mën lañ jàpp ne da ngay inscrire ci benn registre boo xamante ne ni c'est consultable c'est aussi décentralisé ñëpp ci mën a am accès loolu lañ naan réseau de la blockchain donc réseau de la blockchain boobu noonu moom mooy retracer tous les transactions yi nga xamante ne ni am na ko daal di koy ajouter ci benn bloc donc expliqué woon naa lan mooy blockchain ak nan lay doxee lien baa ngi noonu di basculer ci kaw donc ba ci cliquer aussi na leen yóbbu ngeen xool comprendre comment ça fonctionne voilà donc moom mooy yor li nga xamante ne ni moom mooy transaction yeeg yooyu boo leen seetaanee vidéo bi di ngeen comprendre c'est pas le même processus parce que fii nekkul xaalis bi ñuy téye ni nga koy envoyer mooy ma leen waxoon tànga rek connexion boo defee envoi da koy signaler bu ko signaler gars yi gisee ne sa compte am na xaalis boobu noonu ñu valider ko léegi xaalis bi mën a dem c'est aussi simple. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain n'oubliez pas ngeen télécharger livre bi nga xamante ni nii dañ ko bind uniquement pour ñi nga xamante ni nii dañuy débuter ci monde crypto-monnaie donc ñoom ñoo tax ñu bind livre bi boo leen ko télécharger ngeen lire ko rek di ngeen comprendre comment ça fonctionne lien de téléchargement bi nañ ko def ci suufu vidéo bi comme ça ngeen mën koo télécharger ku ci nekk mën see gis sa bopp ak aussi bu nekkee
abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ne nii mooy expérience yi nga xamante ne nii jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.